saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. Hare
rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, mbokki Njare Sayer, mbokki njabootuk Maam Demba Njare, nu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax. di tàmbali ci nuyu bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa xalifa général kullu murid di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. di ko ñaanal tamit sëriñ Abdul Xaadir xalifa sëriñ Darul Xasan moom mi nga xam ne moo fi toog toogaayu sëriñ Darul Xasan. di siyaare ko nuyu sëriñ Amdi Xadi Fall moom mi fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ñoom ñooñu ñoo seq fii nga xam ne mooy Njare Sayer. Njare Sayer nag di dëkkub cosaan di dëkk bu am solo suñ tuddee Njare Sayer rek mën nañ cee tudd maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Darul Xasan. tey jii nag tombeeg le 10 avril mu am liggéey boo xam ne dañ ko fee sumboon ñi ko fa sumboon nag mooy famille Njare Sayer bi. daaw jéeg ay at ci ginnaaw sëriñ bi yabaloon fii ak njabootam ñu teg xeer wi ginnaaw bi naal yi nga xam ne moom la njabootu Njare naal fii nga xam ne mooy Njare. xeer wi nag biñ ko tegee ca jamono boobu ci ndigalu sëriñ bi fii nu taxaw nii tam fare nu ginnaaw mooy néegub soxna Aminata Kan di wajuru sëriñ Darul Xasan. fii moo doonoon am néegam fi la sunu jàmbaar ja muy sëriñ Darul Xasan gane woon jamono. di siyaare barab bi fii ñu teg xeer wi ci ndigalu sëriñ bi ci lañ ci defaree néeg bi ñi ko seqoon mooy waa Njare gépp. suñ jugee ci biir am na ci benn barab boo xam ne ma nga ca biir ci garab gi foofu tamit fi la bagage yi Njare yi nekk lu ci bari fa la nekk. bu nee bagage yi nag mooy daa bokk ci pàkk yi ñu barkeel mu doon pàkk yoo xam ne ngir ñaan fa dafay am solo lool. kon daa bokk ci pàkk yi nga xam ne magi Njare yi sunu masaana jàkkaarloog seen borom da bokkoon ci pàkk yi ñu tànnoon di fa teewloo muy seng googu noonu dañ defaraat ko bokk na ci liñ defar. feneen fi ci des tamit muy ca armeel ya fa la barabu maam Sayer Maram Coy ak ma Lamin Maram Coy tëdd. ñooñu nag ñoo meññi sëñ Darou Assane ñoo meññ maam Cheikh Ibrahima Fall bokkoon ci tamit ci xeeru yi ñu tegoon ci jamono boobu. suñu fa jógee tamit ci jàkka ji nga xam ne jàkkay barkeelu la ndax sëriñ bi muy Seexul Xaddim fekk si woon sëñ
ba mu dee seen gi moo ko wootee waaye lu waa dëkk bi masoon am jafe-jafe wala lenn buur mus fee dugg amul lenn loo xamante bi koo xam ne kii borom ak der wala lenn mus a ñëw taxaw ci dëkk bii te Sayer Maram moo sañcoon dëkk bii bañ ci jógee ñu sañc Kër Mapenda sañc Ball Xorondoom maami kii sëñ Seex mi fa mu dëkk ak Dëru Njaay Njàmbur ba Dër Biram Boodil ba Touba Njaay dëkk yëpp fii lañ cosaanoo waaw Njare Dakar foofa la maam Demba nekkoon fa la faatoo ñu denc ko fa waaye sëti yi nga xamante bi mooy sëti maam Demba Sayer Maram mi mu cëpp barke moo sañcoon fii waaw moom sax sëtaat la ci waaw sët la ci déedéet sëtaat sax waaw ci maam Demba loolu yàgg la waaye nag cosaanu Sayer Maram moom fii la moom mooy suñu maam dëkk boo gis itam ci njare yi barke ba fii la jóge waaw maam Demba nag moom moo ñëw kii woon ñaari doom li laa moom waaw nii la demee kon maam Demba mu ngi ci jaar fii waaw bu mu jógee waxe jaar na fii dem Jara Bayal jaar fa door a dem Jara Dakar waaye boobu nag fii waaw ab àll la woon waaw waaye ay sëtaatam nag moo ko sanc waaw moo sanc ko fii xam nga jaar na fi nag jàll maam Demba ñaari doom lañ wax ne moom la am muy Samba Sadio ak Amarum Naar léegi Samba Sadio nag moo jur ku ñuy wax Bakar Waq Bakar Waq moo jur ku ñuy wax Mandiaye Fatim Mandiaye Fatim jur Abdoulaye maanaam Abdoulaye moo jur Mandiaye Fatim ñang maar Mandiaye Fatim moo jur Sayer Maram kon ñeent dox na diggante maam Demba ak maam Sayer Maram moom nag wax nañ ne njabootu maam Demba moo ci ëpp barke ndax moom rek moo ci dëkkam fukki doom
fi yabal mbooloo mi kër sëñ Daaru ñu ñëw seet si liggéey bi sant waa dëkk bi ak ñi ci jàppoon ñëpp muy Europe ak Sénégal ak fu waay mën na nekk te jàpp ci liggéey bii sëriñ bi dafay ñëw pour sant leen ci tur sëñ Abdou Khadir moo fa yabal mbooloo mi kilifa yi ñëw fii lii sax biñ ko waxee ñun dañ ko bëggoon a tuutal bañ ko wax kenn waaye loolu day liggéey bu toll nii buñ ko liggéey ba noppi ña ca bokkoon ñëpp daañu leen xamale que sëñ bi dana fa yebal ay kilifa ñu ñëw seet si liggéey bi sant waaw sëñ Ibra biig bi ma waxee dane ma ñun ñoo leen war a sant si laaju ñu leen gaas waaye laaju ñu leen dara wër loolu leen ci dara lu may dana ñëw sant leen ndax li ngeen fi liggéey suñu xol sedd na ci te ñoom ñi lañ ko liggéeyal kon nag loolu day lu rëy ci ñun di suñu mbégte di mbégte bi képp ku sant Njaay te bokk ci maam Demba lii sab sag la ndax barab bi kat mooy néeg maam soxna maam Aminta Kan waajuru sëñ Daaru fii la gane jamono sëñ Cheikh Faty Sylla ñëwoon na fi samp fi ab birig ab móol ne nañ ko defar mbaa buñ ko def daa am ñu jóge ci wàll ba ñëw defar loolu histoire boobu defe na am na loo ci xam. suñ maam sëñ Daaru Asan ñuy ñëw fi ngir sant si mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Baye Góora mi nga xam ne moo fi teewal mboolem njabootu maam Sayar Maram moo itam xam naa di jéggu lu baax kàddu yi fii nag day barab boo xam ne barab bu am cosaan la ndax wax nañ ne sëñ Daaru Asan radiyallaahu anhu fii la gane jamono moo doon néeg booy juróom bu jigéen fii itam fii la ko sëñ Tuubaa fekkoon wax nañ ne diir bi mu fi nekk yëpp ñoom ñaar buñ masaan xëy mu sëñ bi jiitu jubali ca jàkka ja mu topp ci ñu dem julli foofu ba bis bi yi mu fi am yëpp mu doog a tàggoo wax nañ ne sax keroog ba muy tàggoo fas la yoroon waaye ba muy war daa wax ne am na genn sump bu nekk fii bu génn danga ko gis mu wax ne leede lu mu doon ñu ne ko lee ak sumb la mu ne leede mat nam pénc moom sëñ bi mat nam pénc ba mu ko waxee ba nëg ne nam joxe woon sumb ga na la mel dara sikku ci am ko ko doon waaj sañc far yàlla dogal suñ borom ñëw ko dogalam mu wàccul liggéey moo waral genn sañc ko ba léegi sumb gaa ngi fii ci biti kon ñu xam ne bërëb bu am cosaan la ku ne xam ne sëñ Touba ak sëñ Daaru maanaam sëñ Daaru li mu am ci sëñ Touba néewaa nañ ñi ngay dégg ci yoon wi ñun am nañ ko bari na nag yoo xam ne léegi fu ne lañ koy féetale waaye sëñ Daaru moom kenn la woon ci sëñ bi kon nag ñu xam ne lii barab bu am solo la barabu ñaan la itam waaw kon bu ngeen ñëwee ngir liggéey bi ñu ko doon liggéey di ko seet si dolli ngeen ñi nga xam ne ñoo ko doon defit jom barki dem rek wax naa ko ci sama waxtaan bi ñu doon waxtaan ci kër Baye Ngunda ma wax ne lu ñu def njara seer sëñ Daaru Asan lañ koy defal wax naa ko maam daam yi nee naa ko bitti gi boo génnee xamuñu sax maam dem njare sëñ Daaru lañ xam soo xasee ne njara la dañ naan rek seetu sëñ Daaru la xamewuñ ko maam Demba di maam xamuñu ko sëñ Daaru di maam sëñ Daaru lañ xam xamuñu maam Demba kon loolu ku ko am nga fonk ko daal te xam ne cosaan lu am solo la am ko te xamoo ko nag ñàkk ko te xam nga ko gën wax naa ko barki démb ne sëñ Moor ñu bari ci njaboot gi xamuñu fu mu nekk te ma nga ngaañax jàng kon ñëpp ko war a xam ndax wax nañ ne jamono yi muy nelaw booba diggante njara sayar ak njaañ lañ doon jaabante wax nañ ne mu doon dem foofu ci marché bi su mboom dogal tawat daaneel ko ci yoon bi mu tëdd foofu waaye bi mu tëddee boobu mënatul wax waaye dafa bind ci suuf wax ne am naa doom ji ñuy wax Mbay Xëri ak Asan Njaay su ma fi jógee na ngeen dem yëgal leen ko bi mu nelawee waa ngaañax ñoom boobu fii njara rek ñoo fi ay sëriñ ñu ne ñoom nañ parafito denc ko defal ko li ñuy defal ab jullit balaa waa seeni bokk ñëw
ndax suñ xasee ñëw dañ koy yóbbu te ku mel nii du fi faatu ñu di ko bàyyi ñu di ko yóbbu noonu lañ def ba denc ko fa. am na bis bu ñu màggal ñoom bis booba ginnaaw yàlla sëñ Daaru ko waral ndax sëñ Touba ci ay tournéem dem na ba Ngaañax Jeng keroog ba mu yeggee ci pénc ma la dal daal di wax ne ana barabu sëriñ Mor Ndiaye ñu ne ko ma nga nee mu daal di waaxu ba ca barab ba toog ñaanal ko bis boobu sëñ Touba ñëwoon moom la waa Ngaañax di màggal comme ñoom ñoo ko xam di ko màggal nag ñii nga xam ne sëñ Daaru seen maam war nañ koo xam te fonk kon muy barab bu am cosaan waaw li fi lekk lépp mënuñu ko wax ndax suñu kilifa rek fi nekk dañ ne woon nañ ci barkeelu loolu rek lépp mu ne su ko nettali waaw gën a góor rek ndaw ñi nga xamante ne si ne ñoom ñoo bokk njare am nañ ay royuwaay ni ko maa yore si ne di waxee rek liggéey jaamu yàlla lu si yoon nekkul nga maandu waaw kon daal nañ góorgóor lu baax te gën a yokk jom gën a yokk pastéef te xam ne am nañ ay kilifa yoo xam ne ay royuwaay lañ kon ku am royuwaay jëru ngay génn ci biti di royuwaay leneen kon loolu sant nañ suñu borom bu baax a baax di leen ñaanal tam ngeen yàgg fi loolu te wér te xam ne taxawaay am na solo lool bari waa na ñuy ñee ñun njare ay kilifa rek tax ñuy ñee ay kilifa macha allah am nañ ko moom doy yàlla na gën a yokk te itam suñu borom defal leen tawfiq jaatu sëñ Abdou Khadir mi fi nekkal sëñ Daaru yàgg fi lool te wér ba yéene ji mu am ci maamam ak sëñ Daaru ak baayam suñu borom bàyyi ko fi ba mu yeggale ko ak mboolem ñu mu àndal liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di jégalu lu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye